tàmbale ak actualité bi Moustapha wax ci libération Bougane Gueye Dany Cheikh Yérim Seck Kader Dia ban lecture nga def ci mbir moom. enfin man de je pense que lu mel noonu soo ko déggee ñoo xam ne yoon daf leen woowoon teg leen loxo. nga dégg ñu ne libéré nañ leen la première chose d'abord mooy certainement soulagement la pour ñoom. et soulagement la également pour ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay proches. mais au-delà de ça forcément da ngay def ay lectures par rapport à ce qui s'est passé ak ce qui se passait. ci weer yee ñu génn ça yàggul ça date pas du siècle dernier c'était il y a juste 6 mois. Fatou li nga miinoon. mooy Sénégal képp ku ñu fi daan woo fii. nga dem commissariat say mbokk ña ngay préparer pour indi la añ rëbës. c'était des mandats de dépôt systématiques. daanaka ñi nga xam ne ñoo fi mas a dem commissariat ñibbi seen kër man mii ci laa bokk. mais c'est très rare. très rare durant le règne de Macky Sall. képp ku ñu fi mas a woo ñi ci ëpp bokk. ñu fi mas a woo ñu wuy ji yoon ñibbi waatuñu seen kër. da ngay wàññi ci sa baaraami loxo ne diw de woo nañ ko ñibbi diw de woo nañ ko mu ñibbi. donc cette fois-ci bu fekkee ne am na ñu woo ci wàllu yoon. ñu wax mbaa ñu def. ñu entendre leen placer leen garde à vue déférer leen devant le procureur déglu leen ba pare libérer leen ne leen ñibbi leen. ba pare classer le dossier sans suite il faut ñu am honnêteté reconnaître que il y a quelque chose qui a changé. c'est-à-dire que pour man loolu mooy la première chose à reconnaître beneen bi. te loolu ñi ñu jàppoon ñoom ñoo ko waxal démb je crois que lire naa ko tey ci benn journal ñu ne Bougane attaque Sonko et salue l'indépendance de la justice. L'indépendance de la justice. Je l'ai lu ce matin ci journaux yi. dégg naa également ku mel ne Kader Dia bi mu génnee démb ci bureau procureur li mu wax mooy je fais confiance à la justice de mon pays. Fatou. il y a quelques semaines ci ginnaaw wala quelques mois ci ginnaaw. lan lañ doon wax dañu am une justice aux ordres. justice boo xam ne da leen di def loo ñuy def. il y a la même mise de l'exécutif. ci laa jëm combien de fois nga gis fii ay nit ñëw fii ci suñu plateau yi ñoo xam dañ leen tëjoon ñu génn ñu wax la man de bañ ma jàppee ba yóbbu ma le juge dama jàkkaarloog moom mu ne ma aw ma dara lu ma lay toppee mais dañ ne ma naa la téye. y en a beaucoup d'exemples yoo xam ne dañ naan la clairement kii ils n'ont rien contre lui mais dañ koo téye am na ñoo xam ne du temps de Macky Sall dañ leen a téye ba pare doog wuti lu ñu leen toppee. am na ci yu bëree bëri cette fois-ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ils reconnaissent une indépendance de la justice à partir de cet instant-là je me dis ce qui s'est passé ces 48 dernières heures man dama jàpp ne victoire Ousmane Sonko la non victoire Bassirou Diomaye Faye la c'est lui le président de la République ak Ousmane Sonko ci boppam. pourquoi parce que yaa ko wax léegi Fatou bu njëkk li ñu daan wax mooy l'exécutif dafa am une mainmise sur le judiciaire lu ñu def ñu ne parce que politique yi ñoo ko bëggee nii cette fois-ci les gens vous disent le procureur moo jël responsabilité am ne bàyyi na leen ça veut dire que ce procureur là recevoirul ay ordre su ma ko mënee déggee noonu. pourquoi parce que quand même Fatou le pouvoir politique ma dem ba mën na confirmer li may wax souvent bu dee poser un acte ba mu neex ko mu reculer lan moo koy reculer loo dañ naan la une pression. mën na nekk une pression de la rue. bi ñu fi jàppee gaañ yi ban pression nga fi dégg dans la rue. li woykat ba da wax bal tàkkul jaasi jugul déggoo fi lacrymogène bu tàkk déggoo fi alkaati bu jàpp kenn déggoo fi je sais pas moi pneu yu ñu taal il ne s'est absolument rien passé da nga ñëw fii xëy si normalement def sa liggéey une journée normale comme ni nga koy defee tous les jours wala déet. bien sûr. soo jëlee la pression des politiques de la société civile ak yi demee noonu lan nga ci dégg à part un communiqué de la CAP muy la coordination des associations de la presse. un communiqué de Reporters sans frontières déggoo leneen. yeneen li nga dégg c'est des communiqués des partis politiques. naturellement boo jàppee quelqu'un boo xam ne dafa bokk une coalition bi dina def communiqué pour soutenir ko ça se comprend. beneen bi nga dégg un communiqué de la coalition bi nga xam ne Macky Sall moo ko jiite. te ñooñu bu ñu dee wax ci wàllu liberté d'expression. wàllu jàpp nit ak tëj nit ñoom dañoo war a gas kàmb dugg ci tëju bañ pare ñu génnaat. vraiment parce que ñoom lu fi kenn mënul defati. lu ëpp ñoom li ñu fi def dans ce domaine là Macky Sall ak i mbokkam. donc li ma bëgg a wax foofu mooy le pouvoir politique finalement subirul benn pression. pendant ces 48 dernières heures amul benn pression boo xam ne mën nga ne peut-être la communauté internationale ñoom ñoo ko teg sur le pouvoir y en a pas ça n'existe pas. malgré tout ñii ils sont libres de rentrer chez eux. ba pare ñu ne le dossier est classé sans suite mais loolu kay on doit reconnaître. waaw saluer nañ impartialité justice bi ci biir mais. oui ñu soulever quand même. comme nee nañ accusation yi ñu leen jox def
ci accusation yoo xamante ne jàpp nañ ne daal teguwul yoon. non xam nga Fatou xam nga lan mooy accusation il faut ñu comprendre mbir mi nan lay doxee. man nag dama cee laajte nag avant may ñëw. waaw c'est-à-dire que bu njëkk da nga daan gis un ministre de l'intérieur wala bu ko neex toog di seetaan Walfadjri gis Cheikh Tidiane Gomis mu woo def dàng mu jël téléphone am woo procureur wala keneen ne nañ ko topp gars yi dem jëlitee xam nañ ci lu bare. mais cette fois-ci defe naa même je l'ai lu ci Seneweb hier avant-hier dañ ne la dafa am ay policiers yoo xam ne ñoo nekk division spéciale de la cybersécurité ñoom ñoo toog Pape Sané mas na nettali fii procédure bi comme ni muy demee dañuy toog yor ay écran di xool télévision yi di xool réseaux sociaux yi di xool sa chaîne TikTok xaw ma nu mu tudd di xool page Facebook Mame Khady di xool YouTube Mademba di xool lépp ce qui se passe ñooñu bu ñu gisee ne Cheikh Tidiane Gomis mi lii muy wax nii tegginuwul ay topp mën na ci am mën nañ demander au procureur ne ko on a vu telle chose est-ce qu'on peut convoquer le procureur dit nañ ko convoquer gars yi convoqué entendre alkaati bu entendre ba pare sur la base de li nga ko wax li mu la laaj ak li nga ko tontu il dit je te mets en garde à vue en attendant nga gisee ak le procureur parce que alkaati bi moom mooy décider soo demee gis le procureur déglu la moom mooy décider te dafa am lu am solo lu ma gis Pape Moussa Sow bind ko bërki dem et ça me semble important te loolu pour ñun journaliste dañ ko war a xam daf ne dañuy wax très souvent que ne le procureur est le maître des poursuites mu ne le procureur est le maître de l'opportunité des poursuites opportunité des poursuites mooy jar na ko wala jaru ko Fatou yow mën nga nekk fii ngay liggéeyee tu fais quelque chose Pierre-Edouard Faye te convoque ne la pourquoi nga def nangam ak nangam nga expliquer mu ne la non du ma sanctionné grawul c'est pas parce que faute woo de c'est parce que moom dafa jugé ne amul opportun c'est pas opportun mu lay sanctionné est-ce que comprendre nga li mu wax donc le procureur il reçoit ces gens-là dans son bureau laaj leen ñu tontu ko après il peut dire ces gens-là def nañ parce que toog nañ wax loo xam ne dama mën na ko jàpp diffusion de fausses nouvelles toog nañ diffamer ay nit malgré tout il dit c'est pas opportun de les poursuivre loolu mooy wax loolu la ñuy wax maître de l'opportunité des poursuites moom mooy seet jar na ko wala jaru ko et ce qui s'est passé c'est que le procureur lui-même il décide que ni de toute façon jaru ko et loolu procureur wax bari na ay Sénégalais yu ko wax avant moom y a beaucoup de Sénégalais qui pensaient que bon ñi am na lu ñu def mais jarul topp quoi dañ leen bàyyi rek voilà. D'accord ban leçon lañ mën a tirer ci mbir mi. moi je pense que leçon bi ñu ci war a njëkk a tirer et là ñi nga xam ne ñoo nee na ñoom ay opposants lañ décider ne ñoom lii pouvoir bii di def d'accorduñ ci ànd nañ dañuy opposé wu ak ñoom je pense que ñoom war nañu retenir une première leçon mooy loolu Idrissa Seck waxoon Ousmane Sonko mooy dañ naan coppet yóbbu te dara du xew xam nga Idrissa Seck waxoon na ko fii muy reeloo ñu bari coppet yóbbu dara du xew mais cette fois-ci alkaati yi dem nañ ne jël ay nit yóbbu est-ce que dara xew na dara xewul pour man les hommes politiques doivent se rendre compte d'une chose mooy sénégalais yi c'est pas parce que il fut un moment que Ousmane Sonko dañ ko doon génnal di ko manifester bañ ko jàpp que ni les gens vont continuer képp koo xam da la jàpp rek nit ñi génn taali pëna manifester ci mbedd yi je crois qu'il faut retenir la leçon de ce qui s'est passé malgré wax ji li muy bari Bougane Gueye surtout parce que c'est lui l'homme politique parmi les trois li wax ji di bari malgré toutes ces déclarations et tout bi ñu ko jàppee enfin bi ñu ko woowee mu dem di wuy ji il ne s'est absolument rien passé fanaan na commissariat génn ñu bàyyi ko mu ñibbi këram il ne s'est absolument rien passé nit ñi reer nañ ba suur dem tëddi et loolu dafa am solo pour un homme politique nga comprendre le contexte et l'opportunité bi ma doon wax ça pour le procureur l'opportunité des hommes politiques d'agir à certains moments beneen bi mooy Fatou et là ce n'est pas seulement les hommes politiques c'est pour nous tous su ma nee nous tous mooy ñun ñëpp ñi nga xam ne dañoo am yàlla dafa ñoo nattoo ñu am accès à la parole publique parce que je pense que nattu la toog di wax ci micro ñu lay déglu je pense que nattu la du chance man je pense que on doit se dire une chose que ni bu ñu bëggee un débat serein ku bëgg a opposé wu ku bëgg a critiquer ku d'accord ne d'accorduma il faut que ñu bannir un certain langage de nos propos de tous les jours politique gu Sénégal gis nga époque gatsa ak Macky Sall ak Ousmane Sonko loolu dafa am lu ko juróon et contexte boobu dafa changer complètement les Sénégalais léegi dañuy xaar nit ñi ci un débat je dirais même pas technique mais un débat plus serein plus bu gën a am njëriñ coowal politique léegi nekkul Cheikh Tidiane tapet la Cheikh Tidiane mbuqat la man guerrier la je ne suis pas un peureux nangam ak nangam loolu da nga koy wax les gens ils ont envie de rigoler parce que lan la ñuy tiit lan la ñuy ragal y a rien qui se passe il y a une justice qui fonctionne voilà donc
pour man le discours. ce n'est plus un discours de dire. mais mosuñoo modérer langage tamit ci wàllu politique parce que temps l'ancien président Abdoulaye Wade dañu doon wax ne góor gi dee na suli leen ko loolu lan moo ko gën a grave tamit. oui mais la mort de quelqu'un. sauf que temps Abdoulaye Wade les gens ils y mettaient bi ñu wax góor gi dee na suli leen ko et tout c'est vrai de rappeler ça. mais ils y mettaient un peu un ton d'humour c'est-à-dire que avec Wade. Wade c'était un démocrate par excellence. Wade moom bokkut ak suñu classe politique bi. mën na xajoo lu nekk. Wade da nga daan gis moom ak Abdou Diouf d'ailleurs da daan am accrochage yu graaw. bul fàtte ne on a tué un juge constitutionnel fii ci Sénégal te politique moo ko waral. ay policiers rey nañ leen fii ci Centenaire politique moo ko waral donc la violence verbale la violence politique yàgg na ci Sénégal Ousmane Sonko ak Macky Sall mais fan lañ mujjee affaire gatsa gatsa lañ fi doon wax. mais loolu ça fait partie de ce qu'on appelle la violence verbale mais dama ne la yooyu yëpp ay contexte moo ko expliqué woon ay contexte moo ko justifié woon il faut que pour man peut-être je me trompe mais pour man il faut que la classe politique comprendre que di contexte bi nga xam ne moo ñu yóbbu moo demoon parce que quand le PASTEF est né en 2014 est-ce que mas ngaa dégg un mot gatsa gatsa génn ci gémmiñu Ousmane Sonko non il était dans des livres ay nu ngi ko tuddee woon solution ay pétrole gaz yooyu moo doon discours am mais quand l'affaire Adji Sarr a éclaté mu xam ne moom gars yi def nañ ko comme nag bu ñuy yóbbu bétoir takk nañ ko ba dëgër dañuy yóbbu faati ko mais ci la commencé nag à la résistance le discours jóge ci ay propositions un discours constructif pour devenir un discours destructeur mais ce n'est pas parce que c'était valable sous Ousmane Sonko ak Macky Sall que ni les hommes politiques doivent continuer à dire ça Fatou bu ñu ne la tey lan moo war a wala la violence verbale fi ñu contexte bi ñu toll nii lan moo ko expliqué Sénégal gars yi manifesté wuñ fii ñu leen di violenté jàpp ñu fi ay leader politique di leen tëj di leen xañ ay réunion mais il fut un temps le PRP de Déthié Fall mais mas naa ko wax ne koy yow sa kii bi ni ñu koy waxee sax sa siège parti bi gendarmerie ñoo war a fay kii bi location bi parce que gendarmerie ñoo fa mujjoon nekk donc soo tekkee ci réew moo xam ne les partis politiques la Yewwi Askan à l'époque mënuñu réunion parce que dañu tëj seen permanence suñu bëggee dajee gendarmerie ñëw tas ko mais loolu day favoriser la violence politique mais léegi bu ñu nekkee ci beneen contexte boo xam ne les gens ils sont libres de faire non seulement leur réunion mais de faire même des conférences de presse en direct et des live ñëpp di seetaan nga toog naa premier ministre waxul dëgg di ko wax yeneen mots yoo xam ne moo gën a garaaw sax waxul dëgg et rien ne se passe ça veut dire que nii voilà jarul cette violence verbale là beneen bi nga xam ne peut-être ñu jeexal ci loolu moom laa jàpp ne moom le pouvoir lui-même doit retenir de cette affaire là la leçon à tirer de cette affaire Fatou mooy gis nga en Afrique un nouveau pouvoir très souvent dafay fragile surtout un nouveau pouvoir boo xam ne ñi ko incarné mësuñu nekk sax ministre waxuma la ak nag di dégg président de la République wala premier ministre ba pare mu nekk un nouveau pouvoir boo xam ne dañu ñëw wax ne dañuy woote rupture au niveau national mais rupture également dans nos relations diplomatiques ñu ne par exemple ni nga xamee ne noonu la ñu réew mu mel ne France doon noote dootuñu ko nangu il faut ñuy traiter d'égal à égal sànq maa ngi lire ñu ne y a un sommet de la francophonie qui se tient à Paris pour la première fois je crois depuis 33 ans Bassirou Diomaye Faye nee na demul donc loolu forcément du neex une puissance comme la France dafa am benn bët boo xam ne moom la ñu xoolee Sénégal te Fatou pays africains yu bëree li ko déstabiliser c'est pas venu de l'extérieur c'est venu de leurs propres fils parce que l'époque où les occidentaux dañ doon appuyer wu sur des chaînes comme BBC sur des chaînes comme France 24 RFI et tout pour di joxe yenn information yi bay dem di yëngal ay pouvoir époque boobu africains yi dañ ko dépassé les africains léegi RFI keneen la ñemale faale wuñu leen France 24 a ngi nii ak yeneen boo demee Burkina Faso gi gars yi dañ koy tëj faale wuñu leen léegi ce qui se passe mooy lan mooy les pouvoirs ci yu bari doole yooyu am ay soxla am ay intérêt suñu réew yi et c'est naturel ñu défendre seen intérêt souvent dañuy jaar ci des hommes de médias dañuy jaar ci des hommes politiques dañuy jaar ci des hommes d'affaires ces gens-là un pouvoir bu bees di toog installé wu da nga leen di war di surveiller parce que parfois tu entends des propos dans nos médias yoo xam ne doo xam yow lan moo koy justifier et loolu il faut pour man il faut faire attention à ça man daje naak des journalistes burkinabés en Allemagne ça fait juste ay je crois 2 ou 3 mois mais bu ñu lay nettali le pouvoir bi mu installé wu le pouvoir militaire bi mu installé wu au Burkina mais il y a beaucoup de médias yoo xam dañu considérer que ni c'est des alliés de la France par exemple
et que les gens ont commencé à faire des médias foofu yooyu je dis pas que ni looloo xew Sénégal mais je dis simplement qu'il faut faire attention avec ça parce que bi Ablaye Wade di jeexal son règne quand la France a commencé à recevoir certaines organisations fii ay mouvements de la société civile ñu dem Quai d'Orsay bu France nga xam ne fa la le siège du ministère affaires étrangères France foofu la nekk di fa recevoir ñenn ñoo xam ne ñoom laay gis ci télé yi ñuy wax mais ñu bari ci lañ waxee woon ne Ablaye Wade son régime est fini parce que la France a commencé à lui tourner le dos man am naa un ami qui est maintenant en Belgique France la dëkkoon moment boobu benn jour daf ma woo mu ne ma Moustapha j'ai vu je veux pas bëgguma tooñ mais maintenant c'est tout léegi ay tur j'ai vu diw ak diw ñu recevoir leen au Quai d'Orsay en France ça veut dire que ces gens-là très tôt da nga leen dégg ñu dugg dans un combat contre Ablaye Wade je dis pas que c'est ce qui se passe actuellement mais je dis simplement qu'il faut faire attention voilà gis nañ li